mbokk xaritam di jàmm yi seetaan tey sa foo saa su nekk Bataaxal TV Bataaxal FM www.bataaxal.net ñëw nañu jaajëfal bu baax a baax ci topp bi ngeen ñuy topp tey teewlu saa su nekk suñuy xibaar lu ñeel tey actualité daal di jëm ci wàllum people ba tey ñeel na kii ni di Amina Poté ñu gis ni nag jamono ji ñu bari daal moom la ñu daal di jël jàppal Poté indil Poté rawatina ci réseau social boobu ñu daal di duppee TikTok daanaka daal H24 ñu bari dañuy daal di dugg rek di ko liveal ci lu ñeel wàllum ay sëyam ay divorcé ba ci sax actuellement borom këram gi nii nga xamante ni moom moo di Malick Naax ku ko njëkk a liveal daal daanaka di yëkkati ay kaddu yu ñaaw di ko teg ci moom di ko teg itam ci sëyam ba tax na Amina Poté daal di génn briser le silence di xam le ni daal ki tax ngeen may yàq saa su nekk rek tax na jamono ji sama bakkan moo ngi ci xottu neen fii nii ci Amérique ndax à tout moment nag mën naa gis wala ma dégg loo xamante ni dina ma metti ndax américaine bi nga xamante ni moo am ak doom borom këram Malick Naax non seulement nekkul woon jabaram waaye moom Amina Poté daal dinay éclaté dible xam leen ni rek américaine boobee nag moom concubinage la doon dund ak ki nga xamante ni moom moo di Malick Naax ba doom di dut sax waaye bu mu xoolee daal ba xam ne kookee nekkul waaja maanaam daal baaxul daf ko fa daal di bàyyi ni ko fa ñukku ni yàq mu nakari daal di ñëw nag ci moom daal di koy takk waaye teewul ni rek nee na ab benn femme sénégalaise bu ñu tuddee Jaara daal saa su nekk mooy jël ay vidéo am ak ay live am di ko yónnee américaine bi di ko daal di tekki lan la ca daal di wax nee na loolee tax na américaine bi daal saa su nekk mer lay nekkee jamono ji actuellement foofee ci Amérique daanaka alxatar lay daal di dundaloo Malick Naax ndax saa su nekk ñoo ngi dëkkee yéegal ak wàccal bu daal di metti lool lu dimbali sax kii nii di Malick Naax mooy que ni rek dafa am papier Amérique sinon rek kon xale bu jigéen bi yàqoon na ko bu yàq ba ñu daal di koy génne dëkk ba Amina Poté nag xam na ni ndaw sa dafa daal di bëgg Malick Naax waaye Malick Naax daal moo daal di pare ci moom jeex na tàkk mu daal di tourner li nga xamante ni moom moo di la page teewul ni nag saa su nekk Amina Poté mi ngi doon xamle que ni rek moom jamono ji dafa sonn trop ñenn ñi sax nee nañu Amina Poté dafa daal di am li nga xamante ni moom moo di ab dépression ndax problème yu bari yoo xamante ni ñoo ngi koy jël di ko daal di sëf ci kawam saa su nekk nee na sax ab bés daal di ne jëlu paaka tàmbale woon ba nar a faat li nga xamante ni moom moo di ab bakkanam waaye nag dafa daal di rek delluwaat ci yàlla mbir moom may daal di koy dimbali ba tax na nag mu daal di toogaat xalaataat bu baax waaye nag nee na bu ci suñu borom jàppuloon ba tey ji ñoo ngi doon dégg Amina Poté daal di nay xaru nee na ñu daal di koy bàyyi mu toog sëyam ndax bëgg na Malick Naax itam daal dina koy bëgg waaye teew na nag nit ñi ñoo ko bàyyiwoon mu sëy benn yoon sëy bu mu am rek ñu cay daal di dugal ak safaan ba mbir moomee du mujj fenn lu dul daal di brisé wu yàqu niki tey nag ñu gis ñi ab benn doom ci Amina Poté daal di nay dugg ci live bi nee na nag dégg na li nga xamante ni moom la ñu daal di wax yaayam ji ba sonn ndax nee na bu ñu xamoon kan mooy Amina Poté amaan na niki tey ji sax duñu toog benn yoon di ko yàq ci Sénégal ndax nee na Amina Poté amul kenn koo xamante ni bàyyi na la ñi nga xamante ni ay doomam lañu ci niveau bi nga xamante ni moom la leen teg moom la teg doomu jàmbur yi am na ñoo xamante ni Poté juru leen benn yoon waaye saa su nekk mi ngi leen doon dimbali ngir ka rek nag ñu daal di am ak dund gu baax dund gu meilleur nee na ci famille bi nga xamante ne moom la ñu nekk à chaque fois ñu yëkkati kàddu gu ñaaw gu bon wala gu tilim rek te ko ci Poté saa su nekk day daal di feeñ ci moom ndax du lekk du naan waaye itam nag ay mbokkam yëpp ñoo cay daal di àndandoo donte sax xam nañu li mbir mi du dëgg waaye wax ju ñaaw boobee nag moom mooy daal di affecté li nga xamante ni moom moo di seen famille lëmb la loolee nag day tax rek ñu daal di dellu si waat ci keroog ba Malick Naax yëkkatee kaddu naan du ma da bàyyi sama jabar mu ñibbi Sénégal ndax sama jabar daa neex ba mu ko waxee ñu ci bari nag nee nañu Malick Naax mi dafa war a daal di rek mesurer li nga xamante ni moom moo di ab langage am ndaxte bu ko mesurer wul rek li muy wax ay doomam Amina Poté mën nañ caa daal di dégg te bu boobaa dina ñaaw lool ci li nga xamante ni moom moo di ab déggin en tout cas ñenn ci experts yi boo suivre yenn vidéo yi ñoo ngi commenté di xam le ni xaritam wala mbokkam ku ko mën a jege na ko daal di jege ngir dimbali ko mu daal di dépasser phase bi mu nekk ndax Amina Poté ku ko gis rek xam ni jamono jii nii bu nekkul en dépression tamit daal dina koy jege lool ndax ku dépression di jege rek mooy toog di am xelu naan dafay xaru wala du fa daal di xaru te saa su nekk daf koy daal di dëggal di yëgle ni moom suñu borom moo daal di tudd rek muy sëy di tas loolee nagalu suñu borom la waaye nag dafay sant yàlla alhamdulilah ba heure bu tasee rek gisaat keneen ku ko bëgg ndax nee na moom Sénégal moom moo fi daal di gën a jaax ndax loxo bu ko bàyyi rek loxo moo daal di toog nee na day xëy H24 di bëggal nit ñi
di leen reetaanloo waaye moom Amina Poté nee na bëggul benn yoon ndax heure bu jàppee ni rek am na li nga xamante ni rek moom moo di soulagement ak mbégte rek nit ñi daal di ñëw yàq ko ci ay wax yoo xamante ni teguwul fenn ñu leen di jaajëfal bu baax a baax a baax yéen waa Bataaxal